Kuréel Vision di site bi xew ci jamono mën xuma maa ko wax Kuréel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi jàppal Kuréel Vision dugal ci biir abonné. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziyaare mbokki taalibe yëpp di sant borom Tuubaa bu baax di gërëm borom Tuubaa te di ko sant bu baax te di rafetlu bu baax kàddu yi nga xamante ni moo fi jot a jot ak li nga xamante ni mooy bésu xasida bi ñuy taxawal fii ci Yëmbal di ko ànd ak mbokki taalibe yëpp di sant Sëriñ Muntaxa nag di ko yaan suñu borom yàggal ko fi ba lépp loo xamante ne xëy na naal na ko ci yoon wi suñu borom kàttanal ko kon ñoo ngi fii ci waañ yi di jox suñu jëwriñ bu baax bi kàddu yi nga xamante ne mooy sëñ Ibrahima di jëwriñu waañ yi di ko jox ci kàddu yoo xamante ne xëy na loo xamante ni luy mën a doxal liggéey bi la te saa su nekk mu ngi koy ànd ak Pastef ak mbokki taalibe bi yëpp kon bisimilah sëñ Ibrahima ñu ngi lay jox yenn kàddu yi nga doxal ci kàddu yi bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu ñu ngi leen di siyaar mbokk taalibe yi di leen nuyu di leen joxaat seen wàccaay baax di leen baal àq te naan jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di ñaanaat baax suñu xalifatu Serigne Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na ko fi suñu borom yàggal noonu la ñuy ñaanee jëwriñ jë sëñ soxna Xadi Mbacké Fall yàlla na ko suñu borom yàggal te xalifa maam Seera Fall di siyaar it suñu bunt ci Serigne Touba Serigne Jili Mbacké yàlla na ko fi suñu borom yàggal di siyaar mbooleem mbokk taalibe yi di am mbégte ci laaj yi ñu laaj ci kuréel gi nga xam ni muy taxawee bisu xasida bi di siyaar it suñu jëwriñ Cheikh Mbuub mi nga xam ni moom la yàlla dogal mun jiite liggéey bi ci kaw ci ndigalu Serigne Aziz Abo yàlla na ko fi suñu borom yàggal waaw boo ñuy laaj ci lu mel ni ci wàccaay bis bi yàlla dogal ñu féete ci waañ bi diir suma juumulee ren mooy 19e édition waaw yàlla dogal ni bi diir gi mu tàmbalee ba léegi kuréel gi ñun la jiital ñu nekk ci di jiite waañ bi waaw bu ngeen ñëwee nag di ciy laaj dañuy am mbégte lool pour tontu leen ci ñun liggéey bi biñ ci tàbbee dafa mel ni ci sëriñ bi lii lañ ci jox muy suñu mat ñu koy ànd ak mbokk taalibe yi bis bi nag bisu jullit la rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu koy def fii ci gox bi di Yëmbal muy xew-xew boo xam ni dem na ba ñu ko doon woote lépp ki nga xam ne Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké sax da koy woote muy xew-xew boo xam ni war na ku ne moo waral it waa Yëmbal gi ñu koy taxawee di ko def fii at mu net bi ci jiitu di ci soññu mboolem mbokk taalibe yi mboolee mbokk taalibe yi rawatina jullit yi nga xam ne ñoo ciy nekk ñu xam ne lii Sëñ Tuubaa lañ koy defal te it murit bu ne am na njukkal Sëñ Tuubaa waaw woote bi ñëpp yëg ni kii Sëñ Tuubaa lañ koy def kenn bañ cee xaar moroom ñu ànd ko di ko def te Sëñ Tuubaa tax te xam ne sëriñ bi rek moo ñu boole waaw liggéey bi nag nii la gis nga waañ bi ni melee yàlla dogal na bi ñu xëyee defar nañ ndékki nañ ba pare naan nañ café naan lekk ay mburu ndekk ci biñ ci cëre ñu ngi caat ci waañ bi taal nañ añi ñu ngi nii fi mu ne nii sóor nañ mbana yi fi sa suuti ñu ngi raxas boole ci am yéene tamit yàq añ bi jubluwuñ ci leen tamit murit Sëñ Tuubaa yi ak jullit yi nga xam ne ñu ngi ci baas bi ñoo ñëw ci bis bi di fi yëkkati xaside yi ñii di fi yëkkati alxuraan yi ñooñ dong lañ koy am yéene berneel leen ko jox leen ko am yéene tamit togg ko ni mu waree ñu joxe leen ko noonu it ñu lekk ko it mu suur kël mu rees jàmm tamit seeni biir. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit ñu ngi leen di ziyaare di sant yàlla di julli ci yonent bi di sant Serigne Touba Cheikh Mountakha di ko ñaanal yàgg suñu borom yàggal ko fi te yow ko ay xéwalam li nga xamante ni mooy naal yi am ci yoonu mu suñu moom defal ko kon ñu ngi ci waañ bi di ziar soxna Fatou ak soxna Kine Sène mu Serigne Salim kon wax léegi yoo gis rek sant rek ci kàddu ci ni ñu koy gën a mën a jëmale kanam rek ci la ñuy waxtaan ci loo xamante ne xëy na dana nekk ci waañ wi ci luñ gis loo xamante ne doon na ak yokkute ci bis bi kon ñu ngi dalal soxna si di ko jox kàddu bi bisimilah. bisimilah rahmaani rahim salaamaaleykum mbokku taalibe yi mbokku jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di ñaanal suñu xalifa murid yàlla na fi yàgg te wér xalifa Baye Fall Daaru Salaam mi nga xam ne mooy sama wasila
di sant nag jëwriñ yi nga xam ne moom lañu àndal liggéey bi Journée Xasaayid bi ñu yàgg koo taxawee lool ñi ci nekk ñëpp nekk ay jàmbaar di sant nag suñu jëwriñ bi nga xam ne moo ñu fi tax a ñëw Ibulaay Njaay macha allah mu nekk jàmbaar lool ci liggéey bi jiite waañ wi ay ati at te bu fekkoon ne da koo jiite mu demee neneen ba tey am na neneen luñ def kon ñoo ngi koy ñaanal yàlla na yéen bi oyof ci kawam yàlla na ko yàgg a jiite ak ñi mu àndal liggéey bi yëpp. di sant góor yàlla yëpp di sant soxna yi nga xam ne moom laa àndal liggéey bi ñu nekk jàmbaar lool mag day jiitu rak topp ci kon mbiru sëñ Tuubaa moom tànk kanam la am waaye amu tànk ginnaaw sant naa jàmbaar yëpp yàlla na leen yàlla yokk yàlla na leen yàlla sagal yàlla na sëñ Tuubaa téel boppam yàlla na leen sëñ Tuubaa fay ngeen gi fay barke Xaadimu Rasuul. jërëjëf suñu yaay kàddu yi rafetlu nañ ko dëgg yàlla mu doon kàddu goo xamante ni lépp ak kàddu taalibe dara si kii bi kon ñu ngi dalal ki nga xamante mooy soxna Kiné Sène Serigne Saliou nga xamante ni jàmbaar la loolu ci yoonu Serigne Touba rawat na ci daayira bu ñu wax Nooru Daarayni borom këram tamit di jàmbaar lool Cheikh Moustapha di ñaan suñu borom yokk seen i xéwal kon ñu ngi dalal si soxna Kiné di ko jox kàddu yi. waaw salaamaaleykum maa ngi lay ziar yow Baye di la jox sa wàccuwaay bu baax di am contentement ci journée Xasaayid bi gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sant suñuy ñaari waajur di sant suñu kilifa sëñ Moustapha Diallo mi nga xam te ne mooy sama borom kër tey bu ma teewee jëmma ma tax ak tamit liggéey bi nga xamante ne dañ ko ànd ak ñun waa Nuuru Daarayni Touba Yëmbal suñu jëwriñ di ajaratu Ndey Njaay Ndooy ak jëwriñ moo Samb wax dëgg yàlla ñu nekk ci daayira bi nag yàgg ci lool macha allah journée bi bu ñëwee ñu am nuñ ciy taxawee ndax Nuuru Daarayni dafa bokk ci journée Xasaayid bi grâce à sëñ Moustapha Diallo mi nga xamante ne mooy teewal Nuuru Daarayni à chaque fois ci réunion journée Xasaayid bi kon suñu ñëwee fi war nañ fee mën a ñëw dañuy sant rek nag di ñaan lu ñu mën ren yàlla nañ mën lu ko raw déwén ci barke Cheikhul Khadim lépp luñ fiy def rek yàlla nañ ci gis suñu bopp bu baax yàlla defal ñu jaamu xéewal yaatu ndax lii moom sant la rek ndax nga nekk ndaw nekk ci yoon wi di liggéeyal sëñ Touba te nekkoo lu ay xale yu ndaw tamit dangay sant yàlla bu baax tamit ndax mënoon nañoo nekk ci leneen waaye alhamdulilah bi ñu doy na ay ndawi Serigne Saliou kon dañuy sant bu baax journée bi moom kontaan nañ ci waa daara bi tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax nekk nañ ay jàmbaar bu ñëwee fii tamit lépp luñ mën dinañ ko fi def wane fi seen jàmbaar ak seen lépp xale mag ak ndaw ñëpp macha allah kenn amul seen fay. Corel Vision li site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Corel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Corel Vision dugal